Espera, en ese video vamos a ver los pronombres. Ci vidéo bi tey dañuy xool maanaam tur yi am ci espagnol yu bokkul ak tur yi nga xam ne moom la ñuy woowe. Bi ci njëkk mooy man, yo, yow, tú, él moom ku góor ki, ella moom ku jigéen ki, nosotros maanaam yow bu dee da nga bokk ci ñi ngay waxal bu dee yow ak keneen wala jëm kaw. Nosotros mooy ñun, vosotros yow ak keneen wala ñeneen bu dee ñu bari mooy yéen. Ellos ñoom ñu góor ñi fi nekkul, ellas ñoom ñu jigéen ñi fi nekkul. Ustedes bu dee ñoo xam ne da nga leen di jox cër nga bëgg leen wax yéen, ustedes. bu dee koo xam ni moo la mag nga bëgg kaa won cër danga koy wax ne ko usted mooy yow mais ci wane cër. Vidéo bi foofu lañ ko yemale bu dee genre vidéo yi neex na la aboneel ci chaîne bi.